Cheikh Mamadou Bikri mooy ki génne salaatul fatiha moo tax mu ne la mënuñu ne salaatul fatiha ci xadisu qudsi la jógee wala ci xadisu sharif waaye Cheikh Mamadou Bikri ilham la ko salaatul fatiha dikkee Cheikh Mamadou Bikri sëb si naaw Abubakar Siddiq la nit ku yàlla mayoon la am na benn wàll yu ko géntoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko law alimat Quraysh maa li haadal fataa la batarat law alimat naas maa li haadal fataa la batarat Quraysh bu nit ñi xamoon li suñu borom dencal kii kon waa Quraysh ñu bokk ak moom daal yu rëy ba yëkkati seen bopp nga xam ngeen ne Quraysh ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk Sidna Abubakar Sidna Omar Sidna Ousmane Sidna Ali ak asharatu mubashir bil jannati ñooñu ñëpp waaye gannaaw suñu borom sàkk na jëmm joo xam ne lim ko dencal ëllëg bu ñu ko xamoon képp kuy mbokkam da ngay yëkkati sa bopp ba def lu waru nit koo kon suñu borom may na ko Cheikh Mamadou Bikri moom la suñu borom di ko jox salaatul faatiha ci moom la dikkee kon ci moom lañ ko xamee ilham la ko dikkee ilham wax naa leen ay xeet la benn ci loxul mahfuus wala malaaka wala mooy al ilqaau fi ruuhi al ilqaau fi ruuhi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu daal ko dikkal nee nañu wax yu bi ci gën a kawe moo di asirul masul sirul masul secret la boo xam ne jaam bu ko xas gis la amoon ba yàlla bindagul ak tey jii ngay yemale moo tax bu ñu gisee wala yi di wax ne su borom xamal na ma ne ji ba mu bindagul dafa gis asirul masul Cheikh Mamadou Bikri nag moo ko génne salaatul faatiha xam ngeen ne Cheikh Ahmad Tidiane moom radiyallahu anhuma jàppoon na salaatul faatiha ba mu yàgg mu bàyyi ko jàpp asalaatu Ibrahima ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ne ko delloo ci salaatul faatiha ndax salaatul faatiha ngëneel yi ci nekk kenn mënu koo lim ay daraja la nag ki nga xam ne ci ki nga ko jëlee ak ndigal liñ ci am ak fi nga ko jaay waaye li nga laajoon moo di rek nan la dikkee ilham la dikkee salaatul faatiha maa ngi waxoon ne mi ngi aju ci ki koy jàng ak fa mu ko jëlee dañuy wax arbaabu isnul xaas al isnul xaas dafa am ak al isnul am pour yàlla moo gis al isnul am am nag isnul am mooy ndigal li suñu borom digal ni mu sante jullit ñëpp ñuy tudd yàlla nga fekk kon pour yàlla ci alquran wala ci téere nga jëkk di ko jëfandikoo dana am tuyaaba yoo xam ne dana bari ci kem ni nga sellale ak ni nga ko barile ak ni nga teewloo bu fekkee nag al isnul xaas la mooy jëmm yoo xam ne dafa liggéey turu yàlla woowu ba suñu borom ubbil ko bunt bi jox ko barke ba mu jox la turu woowu doo ndiroo ki ko jëlee ci téere bi wala ki nga xam ne ni la ko jëlee ci téere bi wax ko ko du ñu benn salaatul faatiha nag bu fekkente ne yow borom ak isnul xaas moo la ko jox benn yoon boo ko jàngee mën naa ne daanaka sooy ko rek ci gàttal ma ne milliard yoon keneen jàng ko keneen ku àgguwul ci noonu mat na ko li nekk ci salaatu ala nabi yëpp daf cee nekk ba noppi amaat beneen njëriñ boppam li nekk ci salaatu ala nabi yëpp moo di salaatu ala nabi day tax nit jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëmal xiyaam day tax nit ki bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax nit ki bu ko barilee ak dundam barkeel daf koy sellal tam laabal xolam ba du bëgg lu koy lor ba day bañ itam mooy yàlla te nam ko gën a barilee itam xolam day gën a leer bokk na ci salaatu faatiha suñu borom day barkeel dundu kooku barkeel dundu njabootam dana taxawu itam njabootam si nga xam ne bari na salaatu faatiha su bari na salaatu ala nabi kii bari na salaatu ala nabi am na lim boo xam ne boo ca àggee da ngay gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci géej ay yoon am na sax lim boo xam ne boo ca àggee sa dara yàqalul da ngay gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeexal tamit ci lu dul géej yéen ñëpp nag muy ci biir salaatu faatiha mooy am nga si tam nag yeneen daraja yoo xam ne ca àjjana lay koy joxe nit ki bi ko joxe am na ci njëriñ yoo xam ne fii ci àdduna bi dañ koy joxe ak yoo xam ne ci sukuraat lañ koy joxe yoo xam ne ci bàmmeel lañ koy joxe ak yoo xam ne bu saa taxawee ba jaam ñi taxaw keroog ci juróom fii junni ak yooyu lañ koy joxe ak yoo xam ne bu demee àjjana ay daraja di doon ci moom. saxaaba ki ko nekk maanaam ni ñu ko définir mooy koo xam ne gisoon nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam ci mission bi ko suñu borom chargé mu di ko doxal ci àdduna te jeexagul nga gis ko gëm ko kooku la ñu leen Mbectemi TV excel ak jàmm seen YouTube Mbectemi TV la chaîne de islamique mouridisme actualité diine ak jamono ma lay ñaan bala ngay seetaan vidéo bi nga abonné bés kolos bi nga xam ne suñu benn vidéo dootul raw pour nga abonné yomb na da ngay ñëw fii bind s'abonné nga daal di cliqué boo cliqué muy li nga daal di cliqué waat muy li nga tànn option bi ci kaw jeex na loolu rek la bu ko dee
suñu benn vidéo du ko raw. Merci.